am sens. est-ce que tey tamit jóge nañ ci ay mbir yu bëri yoo xam ne mu indi fi ay mort indi fi ay kii yu ay boutiques yu ñu lakk ak yooyu te est-ce que situation bi nekkutoon ñu conseillé ko mu gën a wala mu bañ a génn sax gënutoon que mu génn di wax ni mel ni day xaw a envenimer un peu la situation. mais d'accord na ma ak yow xam nga olof yi sax dañ ne nii laa defoon day yokk sàggan xaw ma ndax dégg ngeen wolof. olof yi dañ ne nii laa defoon day yokk sàggan gis nga ñoom danoo daanu ba ne la ñar dossier bi sénégalais yi pare nañ ci xam nañ ne viol amul kon nag buñ demee ba nga xam si lii am Sénégal am na fi. ay dee yu mel nii am fi ñu naan fukki nit ak ñett ñii naan am na keneen ku dee di bërki démb u démb nga xam ne kon mën na porté wu à fukki nit ak ñeent ñu war a def enquête ci loolu xool nu ñuy fexe ba génn ci lii ñu gis tamit contexte boo xam ne suñuy kilifa diine ku ci mel ni sëñ Mountakha yónnee ñu délégation ñun ñi nga xam ñoo naroon def ay marche surtout samedi passé mun ñu teg leen lépp ci suuf na dal ñoo wis ci ndox mu sedd mu ñaan ñu ni yéen ñëpp na ngeen bàyyi teg lépp ci suuf ñun ñu nangul ko loolu mu ni moom dina ñaan ki nga xam si mooy réew mi mooy kilifa réew mi muy président de la république ne ko moom it na dalal lépp teg buñ ko mayul ku ko ci mayul dina leeral Sénégal yépp ne ñaan na la mais mayoo ko waaw loolu bu amee kon jàpp naa ne heure bii ñëpp doon xaar ñu libéré ñi nga xam ñi ngi ci kaso yi ci jaay doole te ñun ñu toog waroon def suñu manifestation ba def suñuy commande t-shirt ak def suñuy commande chapiteau def lépp lu ñu waroon a def ñu ñëw taxaw ñu mën a def lu mel nii di jéem a génnewaat dossier bi di ko jéem a relancer alors que dossier bi mënuñu ko relancer parce que dañ doon jéem a relancer dossier bi malheureusement pour eux mu lépp xëppwaat ci seen kaw parce que ku seetaan démb déclaration Adji Sarr bi wax dëgg yàlla bu doon sa sœur ba tëddee doo nelaw balaa ñoo def tour de table benn question par rapport ak sortie Sonko bu ñuy wax ne deuxième vague bii ñëw mooy gën a violente loolu aussi est-ce que nekkut loo xam ne ni du xaw a apaiser tension yi fi jotoon a am discours boobu ñu waaw bon xam nga man comme moom moo xam li mu jublu ci deuxième vague bi moom ku ko bëgg a xam li mu ci bëgg a lal parce que comme waxu ko mu leer dafa cax man du ma jéem a comprendre lan moo nekk ci cax bi parce que man du ma militant Sonko du ma responsable Sonko xaw ma siège am xaw ma lennam man dossier bi li ma ci dugal mooy je suis un intellectuel mu am un débat boo xam si dafa am sama réew ma gis ne lii lu yàq sama réew la ak di yàq sama justice su réew parce que lii buñ ko xeebee ñun sénégalais ñu ngi nax suñu bopp gis nga lii buñ ko bàyyee mu prospérer ci yëfu caaxaan yi dana nërmeelal dayo justice su Sénégal man xam naa ay nit ñoo xam ni ñoom boobu crainte lañ ci am ci dossier bi moo tax bàyyi dossier bi ñu def un non-lieu moo gënoon ci ñoom parce que comme ñu koy wax il faut procès am mais procès am Ousmane Sonko la arrangé parce que sénégalais yi ak ñëpp ak ñun ñëpp di acteurs yi xam nañ ni viol moom amul te moom tant que viol amul ak menace de mort avec des armes moom sax moom ndaw si démb disculpé na Sonko ci deuxième affaire bi parce que li mu wax leer na nañ ne Sonko tegu ko contrairement ak li avocat am wax parce que avocat am dafa dem ci télé boo xam mi ngi fii Sénégal émission jàkkaarloo mu ni daf koo teg ñaari arme loolu la wax Adji Sarr lu mu wax démb dani am na ñuy wax ni pointé na ma arme waaye pointé wu ma arme kon weddi na avocat moom mi koy défendre gis nga yii dama ne la côté boo ko jëlee ay waxi Balla Pouye de la daara du ci dëgg moo tax ñun jàpp nañ ni wax dëgg yàlla li gënoon a simple ci ñoom mooy ñu entendre Ousmane Sonko juge d'instruction bu paree def ordonnance de non-lieu mooy yëf yi féete boor parce que bu ñu demee ci procès ci seen kaw te gis nga fa laay daane li Adji Sarr lim wane démb xam nga man fii laa ñëw suba ci Seneweb émission matinale ma ni bés bu jàkkaarloo ak maître Bamba Cissé xam nga démb ñu ko doon laaj ay journaliste lañ xëy bu ma leen mais man mi xam maître Bamba Cissé ak dëpp dippéem ci interrogatoire question juridique sax xam nga waxoon naa ko fii ba noppi du maîtriser ces questions te boobaa avocat am da koy seetaan mu toog ñu wër ko fukki avocat Sonko yi ku ne day am droit jóg taxaw di ko poser question ku ne di ko laaj ay maître Clédor ay maître Babacar Ndiaye ak ni ma leen xamee ak ni ñu xarañe ñu wër Adji Sarr mais Adji Sarr day craqué devant le tribunal donc ma ne la li mu wane démb rek wane na ne attanul jàkkaarloog avocat yooyu kon nag man jàpp naa ne daal wax dëgg yàlla bu ñu bañee jël bi gën a ñaaw dañ ko yemale nañ fay mbir mi fii yemale ko fi moo gën ci ñoom. jërëjëf Mouhamed Acha ñu def tour de table comme niñ ko waxee sànq ba léegi di kontaan ci teel a yeew bi ak ànd ak ñun ma jox monsieur Aïdara Cheikhou Aïdara Dame et à vous. Dame vraiment ñu ngi lay jaajëfal ba ci invitation ba nga ñëw vraiment du ñu wuyu ci suñu émission bi bët set donc man sama laaj mooy
léegi yow en tant que intellectuel xam nga da nga ne yow doo militant Sonko da nga dugg ci dossier bi parce que en tant que intellectuel am na benn xew am na benn affaire bu xew sa dëkk nga bëgg ci xam di ci wax léegi yow yaakaar nga ni kon Adji Sarr kii bi complot bi daal finalement instant yi mi donc instant bi nii mën nañ ne complot bi tas na ba pare. non complot bi tas na bu yàgg gis nga complot bi depuis le début ñoom xam nañ ni dootul dem parce que gis nañ ni moom ci boppam te waxaat na ko démb sax yu ci bëri nee naa leen c'est que temps moo ñu dul may ñu jàngat yëpp mais bu ma leen waxee li ma gis ci jàngat ci dossier bi vraiment bu ma doon def 2 heures temps du jeex pour def analyse bi mais li ma la mën a wax mooy boo xoolee moom ci boppam élément bu mu wax démb rek presque c'est contre elle boo xoolee wax na ni yow mos ngaa gis ku ñuy violer ngay organiser sa viol maanaam naan damaa violer lu bari ma dem nettali ko sama xarit Sidi Ahmed Mbaye ni ma léegi wutali ay preuve demal mu violer waat la mais ni gendarmerie aussi mais di waxi dof yoo xam ni mais da ngay rus quoi xam nga parce que yow nan nga naan nit daf maa violer jigéen kay ci ko xam lan mooy viol gis nga góor bu violer jigéen gis nga góor gi ko violer dootu ko jege da koy daw gis nga koo xam xale gis nga bu fekkente ne dafa am même xale yi nga xam si ay xale yu ndaw lañ leen violer gis nga dañuy waxuma la góor gi leen violer mais dañuy ragal góor waxuntuma laa yow nga ni kii daf maa violer bi may vierge ba noppi di ma violer rek te man may dellu mooy violer ma dem waxtaan ceeg sama xarit mu ne ma non yow wutal ay preuve li nga wax ni kenn mënu koo gëm demal wuti preuve mooy lan mooy et puis tuumaal ci gendarmerie même li ci gën a graaw man pas aspect boobu mu ci gën a graaw c'est-à-dire moom dafa dem tuumaal gendarmerie ni même bi mu demee section de recherche nee na ñoom bi mu demee digal nañ ko ni ko na andi ay preuve donc loolu c'est extrêmement grave alors ku xam gendarmerie xam ne nekkuñ ci caaxaan gendarmerie corps d'élite la gis nga enquête bi ñu def enquête bu leer nañña la lu kenn dul werante Adji Sarr mooy kàcckat bi mais ku déglu le capitaine Touré li mu wax day leer nañ ni moom dafa enquête ba mu leer ñu laaj ko lan ngay dolliwul ñu jox ko ni ko léegi enquête bi jeex na kon nag moom su fa jéemee indi leneen c'est parce que dafa bëgg indi ay affaire u tappale pour di yàq deru d'ailleurs moo tax loolu la def sax ci gendarme bi nga xam ni moom moo ko enquête muy le capitaine Touré naan waroon na caa dolli kon d'accord na lim bind mais dane da caa waroon na dolli ni moom di jéem a tuumaal patron am naan patron am nee na woon na ko na yàq biir bi waa léegi biir bi damay laaj Sénégalais yi ñuy seetaat waa biir bi moom fu mu toll biir bi mu wax ni daa biiroon ba daa def test du wax na ko démb ci déclaration waa mi ngi biir ba léegi wala nekkatu bu fa nekkatul lu mu def daa rey xale bi loolu du délit encore boo xam si nar naa doole ko ci dossier bi c'est que Adji Sarr lu koy dugal rek la fi wax démb lépp li mu fi wax démb waxi dof la c'est-à-dire maanaam ni ñu ko préparé dara baaxu ci depuis le début nag j'ai toujours dit que le casting est mal fait parce que lii ko aay bu koy def du jël Adji Sarr def lok ko parce que Adji Sarr ka attanul mbir mi boo ko xoolee démb sax xam ni c'est un poids te wax dëgg yàlla man dama jàpp ni ay mbokkam bu dee ñu ngi dund ñi ko jege sës war nañoo mën a jël seen doom yóbbu fi mu toll nii foofu la Adji Sarr tool bu ñu ko bëggee sauver nañ ñëw jël si seen doom. parce que Adji Sarr ko xool démb xam ne sonn na. merci beaucoup Dame ma jox la soxna Miana moom it mu laaj la question laataa ñuy wéyal li nga xam ne mooy tour la table. waaw merci alors ñu ngi lay jaajëfal di la dalal ci plateau Bët Set. alors man li ma bëggoon a laajte mooy bu nekkee dañoo jàpp ne ab complot la est-ce que nekkul li genre piège la bu ñu mën a teg li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko parce que gis nañ Adji Sarr mu génn mu ne démb bu nekkee Sonko dafa génn waat ne ñoom ñaar sekkuñu dara dina retirer li nga xamante ne mooy plainte am donc foofu noonu est-ce que nekkul genre pièce boo xamante ne dañ ko koy teg ndax xam nañ ne instant bii nii Sonko mënul génn pour wax ci li nga xamante ne moom mooy affaire bi ak aussi lu tax Adji Sarr bàyyi ba instant bii nii pour mu génn instant bi nga xamante ne daanaka lépp xaw naa dal. mais soxna sa question bi c'est une question pertinente xam nga d'abord ñi comprendre mooy lu tax ñuy génne Adji Sarr ci contexte bi. c'est vrai que nag bettul kenn man c'est vrai que kenn ci organes yi nga xam ñaari organes yi ko jël man tey avant muy commencer wax au moins 2 heures ou 3 heures temps am na journaliste bu fa nekk bu ma woone ma vraiment ñun ci suñu groupe bi ñu ngi waxtaan nar nañ fee génne problème boo xam si nar na yàq suñu organe man d'accorduma et man je vais écrire ma démission journaliste la boo xam ni dafa ma woo wax ma loolu mi ngi Leral TV man xam nga lu ma gëm mooy que ne contexte bi ñëpp xamoon nañ ni ñoom lii mooy seen sànni tàccu
mais sànni tàcc bi fi ñu ko indee dafa yeex parce que sénégalais yi ñu ngi doon xaar interview Adji Sarr mais nag Adji Sarr mii ma gis wax dëgg yàlla comme moom sàppooti bu ñorul la il fallait ñu dugal ko ci biir saako bi lu yàgg pour man koo gën a préparer pour mu ñor mais malheureusement dañ koo teel a génne te ñoragul ba tey maanaam te pourtant jël na temps mais li am solo mooy ñoom li ñu doon def nii démb objectif biñ ci amoon mooy benn ci objectif yi ñu amoon mooy yàq deru Ousmane Sonko dem na sax banaan da proposé na ma benn yoon sëyee sama ginnaaw maanaam sodomie moom la tubaab di wax sodomie maanaam sëy ak moom ci ginnaawam au lieu ci mu ñu sëyee ci kanamam donc yooyu yëpp xam luñ ca jublu pour yàq deru Ousmane Sonko ci xelu nit ñi maanaam teesu yàq deram dem na sax banaan ibaadu la moom nee na ibaadu la te li mu bëgg a def mënu koo def ak ay soxnaam mais elle n'a rien compris ibaadu kay àggul ca say soxna ibaadu daa tegg say soxna waxi dof yooyu mooy wax la moo ne xamul li ibaadu maanaam loolu luñ ko dugal ci bopp bi la même loolu ña ko doon préparé ils l'ont très mal préparé naan boo demee waxal ne ibaadu la te moom ni ma wane ci mbedd ñi bokkul ak ni muy dund këram nee na moom ay jabaram mënta dund ibaadu googu ak ñoom moo tax léegi il faut mu génn def ko mais xoolal waxi dof yooyu yow même sa jabar may ñu la nga sëy ak moom ci ginnaaw loolu waxi dof la moo lay wan ne xamul li ibaadu pour moom bu nekkul ibaadu léegi mën naa sëy ci ginnaaw jabaram mais lim nekk ibaadoo tax mënu ko dégg nga xam nga ni muy xalaat maanaam ndaw si man vraiment. mais ñu ko doon conseillé comme ni mu wax ci question ñi ko doon conseillé est-ce que newul ne dañ doon ji non ñi ko doon conseillé ñoo la gën a xam ne Ousmane Sonko du waat xamul tax avant moom muy wax Idriss Seck moo génn Idriss Seck bi mu génnee lu mu wax. numéro 2 coalition Mburok Sow n'est-ce pas léegi lu mu wax dani léegi Ousmane Sonko. bu waatee ni moom deful dara ndaw si moom dina dem comme moom ni mu ko pour négocier pour ñu arrêter procédure bi du loolu la Idriss Seck wax mais loolu la ndaw si waxaat c'est la gis nga actuellement ñoom ñëpp xamul leen ci intérêt xam nañ ni viol amul xam nañ ni viol bi yàqu na léegi nag ndaw si loolu tax ñu wax loo ko loolu mais ñoo la gën a xam ne pour 2 raisons li nga wax noonu dëgg la Ousmane Sonko même si par ailleurs dégg naa ko mu ne moom day wax ci dossier bi te effectivement am na droit parce que comme léegi Adji Sarr ñu ngi koy wax loo ab avocat bi ñëw toog maa ngi déglu d'ailleurs le bâtonnier qu'est-ce qu'il va dire parce que actuellement nee nañ fi mu toll ni bu kenn waxati avocat bu ci wax daan la gisagoo benn avocat Ousmane Sonko bu génn wax gisaguñ ko avocat Ousmane Sonko yi kenn génn te pourtant moo ëpp lay avocat parce que nee naa la kii amul benn avocat bu ko nangoo défendre biñ ma déggee ñu naan ma maître Borso Pouy dañ ko wooy mën leen maître Borso Pouy mais maître Borso tëj na fi nag ku célèbre ci viol mais pour dem dugg ci dossier bi sa xarit ak non kooku maître sa xarit mu nga fas maître El Hadj Diouf non déggoo li ma la wax dama ne la moom rek la am keneen kim ciy lim sax nagu la feeñ moom rek la am ci avocat mas ngaa gis kun violé Sénégal musta am benn dossier viol boo xam ne avocat yi lu mu gàtt dañ doon mat juróom-ñetti avocat jëm fukk guléet ñu am dossier viol boo xam avocat boo laaj te man dama ciy waxtaan ak avocat parce que am naa xaritu avocat dañ naan la yoo mboj dossier bii moom man du ma ci dugg parce que dossier bi ñëpp a xam ne c'est vide y a rien dans ce dossier maintenant Ousmane Sonko nee na moom kenn mënu koo tee wax loolu mais gisaguma mu wax ci dossier bi xuus ci parce que effectivement peut-être ay avocats am ñoo koy conseil mais li ma gëm mooy Ousmane Sonko lam defoon ca ba Idriss Seck nee na waat waxu Balla Pouye de moom du fi taxaw di waat di ñàkkal fayda boppam kilifa du taxawee noonu lii comme moom leer na ko ni dossier bi c'est un dossier vide kaay waat ñàkkal sa bopp fayda la man su ma nekkoon à la place de Ousmane Sonko du ma waat parce que xamul tax ay waxu Balla Pouye de man du ma ci waat parce que amul benn sens surtout que lañ koy piéger comme tu dis mooy bëgg mu wax ci bu ko defee ñu ne voilà juge d'instruction nee na ko woon bul wax ci dossier bi léegi wax na ci bu ko defee ñu wut prétexte parce que ñoom prétexte la ñuy wër mais jàpp naa ne Ousmane Sonko du dof ay avocat am aussi duñ ko conseillé muy dem naan day wax waaw dama bëgg a sof rek ci wàllum waat woowu laataa may jox kii moo ne Adji dafa mel ni kuy wax ne moom it dañ koo comploté ci ay kàddoom démb parce que dégg naa nga analyser lépp bëggoon naa sa analyse ci loolu mooy dafa xamle ne moom ba mu demee toog ba yi ñëwaat Ousmane xamul woon ne ñëwaat na Ousmane dafa jékki-jékki ne fa juux mu koy laaj lu la xamal ne ñëwaat na ne njortu na ne kon borom salon bi patronam dafa complot ak Ousmane Sonko moo tax mu ñëw fa ci ay kàddoom. yow loolu nan nga ko jàngatee beneen bi wàllum waat gi moom mooy Ousmane jotoon nañ ko dégg muy waat ne lii fi xew yëpp su doonoon taqe na ci wala def na ci lenn du ko toog di ko seetaan di gàddu àq boobu waaye Adji démb ci ay waxam da koo xamal ne waat nga ci lépp wala wax nga ci lépp suñ ko mënee résumé loolu waaye waatagoo ba léegi ne séq nga ak man dara est-ce que carte gi wasaawul est-ce que du waat rek ne séqul ak moom dara ci cadre viol bi mu teg fa loxoom wax sénégalais yi ci loolu.
mais loolu bu dee li ngay wax la kay ku ne dossier bi yëpp kay matal na bu dee loolu la parce que aspect boobu dugaluma ko woon mais ku wax ne ci dossier bi yëpp kay boole waale na ci lépp parce que leen koy jiiñ bari na mais génnul nag viol parce que loolu lañ koy jiiñ ak menace ak ñaari arme loolu la ndaw si wax te loolu mooy chef d'accusation bi mooy menace de mort ak viol du loolu lañ ko jiiñ waaw donc man jàpp naa ne bu nee waat na ci dossier bi yëpp bu ci laale woon du bàyyi ba muy àgg fii ba ay nit di ci dee kon kay pour man sax loolu mën nañ ko jàpp ne waat na mais man li ma jàpp mooy li ci am solo mooy wax dëgg yàlla lii amu ci lenn loo xam ne mën nañ koo teg ci loxo nit ñi ñoo leer maintenant nag loolu ngay wax muy jéem a yàq deru patronat loolu def na ko plusieurs fois ci biir affaire bi wax na sax ni comprendre naa ko ndax day défendre boppam day défendre entreprise am boobu mi ngi jéem a wàññi doole wax bi patronam wax parce que patronam dafa setal Ousmane Sonko daf ne Adji Sarr du wax katu dëgg Ousmane Sonko mosu faa ñëw pour bànneexu dafa daan ñëw pour ndoddam mooy metti mu summi ginnaawam ñu maaseel ko man mii sax maa ko njëkk a maase loolu la wax n'est-ce pas kon nag loolu mu setal Ousmane Sonko loolu la bëgg wane ni kooku dafa seetal Ousmane Sonko pour protéger entreprise am loolu la Adji Sarr wax c'est-à-dire Adji ci dossier bi da doon jéem a discréditer les acteurs loolu lañ ko def loolu nag aussi c'est-à-dire ne ko boo demee discréditer waxal lu yàqal Ndeye Khady Ndiaye sa patron waxal lu yàqal Ousmane Sonko présenté ko comme koo xam ni caaxaankat la présentel tamit le capitaine Touré comme koo xam ni dafa jeng maanaam ku ci nekk da lay jéem a taqal dara maintenant ba noppi nag def loo ko loo xam ne da koo fàtte def erreur ñu ne ko bu dee Sidi Mohamed Mbaye nga xam ne moom mooy symboliser thèse complot bi bu ñëwee ci Sidi Mohamed Mbaye bul tontu malheureusement pour elle et malheureusement pour les complots les partisans du complot ñoom malheureusement bi mu yegsee ci question bu Sidi Mohamed Mbaye bi daf cee tontu alors que ñoom dañ ne koon ci ni mu demee ci scénario bi bul ci tontu beneen bi aussi mooy wax dëgg yàlla SMS bi mu wax ni patron da ko jox mu transféré ko Sidi Ahmed Mbaye pour ne ko dencal ma ko wala ñu ne ko tépp ne ko aywa pause Maître El Hadji Diouf ñëpp di ko dégg mu ni pause xam na ni foofu bu fa développé rek dee na parce que loolu mooy wane ni lam wax ca enquête de gendarmerie bi parce que enquête préliminaire dañ ne ko waa yow Adji Sarr ndax mën nga ñoo woon SMS bi nga xam ni moom la sa patron joxoon mu ne SMS boobu dama koo effacé xam nga léegi day wóoroog lii aussi parce que dana ko effacé alors que fii dani dama koo transféré Sidi Ahmed Mbaye mais kon est-ce que nekkul woon nga baal ma est-ce que nekkul woon ci avocat bi arme boo xam ne bugg ko woon a fësal ba procès bi mën naa demee noonu yi non déedéet dafa wóoroo xam nga contradiction par rapport ak li mu wax ak enquête ba dañoo war a yem c'est-à-dire que moom mënta wax lu wuuteeg la mu wax ci enquête bi parce que su waxee ci enquête bi lii dem wax leneen lu wuuteeg moom parce que enquête dañ ko laaj mu ne ñu ne ko ana SMS mu ne man effacé naa ko dañ ma ko envoyé dama ko envoyé rek ma effacé fii waxul loolu fii dane SMS ma ko jotee ci sama patron mu envoyé ma ko bi nga xam si moom moo jógee ci Ousmane Sonko patron bi jox ko léegi da koo transféré Sidi Ahmed Mbaye ne ko dencal ma ko waa léegi denc boobu pour lan la léegi da koo denc pour après mu wut ko comme preuve te booba mi ngi waaj pour waaj ñëw violé ko c'est-à-dire man gis nga sénégalais bu ñu nekki dof xam nga wax bu dofee yow nga yor noppi nit ba nga xam ne yow da nga am dégg-dégg sénégalais nag ni ma leen xamee am nañ dégg-dégg dossier bi ñoom xola dañoo daanu woon mais démb dan ne la ñaar merci beaucoup daal moo jox soxna Aïssa Thiam mu laaj la benn laaj. waaw daal maa ngi lay nuyu bu baax man sama question mooy par rapport démb ak li ñëpp dégg discours bi Adji Sarr def muy ci biir waxam muy dàq carrément li président Ousmane Sonko wax ni que faju moo ko fa yóbboon ci biir ay waxam nee na institut bi ay massage relaxant moo fa am ay jacuzzi ay massage body donc loolu yëpp di dàq li président Sonko waxoon ni que faju moo ko fa yóbbu ci biir ay waxam ñëpp dégg nañ ni que kinésithérapeute amul foofu noonu est-ce que tamit jotul ñu may Adji Sarr li di bénéfice du doute comme que lépp mu ngi ci loxoy yoon ba yoon génne lii di PV final. non yaakaaruma c'est le contraire xam nga sénégalais yi damay dégg ñu naan amul kinésithérapeute donc foofu Ousmane Sonko mënu faa dem pour faju ça c'est pas vrai c'est-à-dire mi ngi mel ni comme yow nga feebar nga dem seeti ab maaman ñun la waroo dem ci maaman ndaxte hôpital principal a nga fi ak hôpital Idrissa Pouye il faut que les gens soient sérieux man damay feebar dem ci clinique bu ndaw wala ma dem ci clinique bu mag wala ma dem hôpital wala dem fi ma doy wala ma dem seeti maaman je suis libre sénégalais yi ku ci nekk fu la neex ngay dem Ousmane Sonko
li nga xam ne moom mooy mettre ci ginnaawam mu koy wax ay douleur lombaire mooy ay muscles yu fasantiku yoo xam des fois dañu topp yaa ñu jàpp pour masser ko mu bàyyi c'est pas forcément que kinésithérapeute rek moo ko mën il faut que sénégalais yi arrêté moom moo xam moom mun naa xam ne tel médecin moo gën a aay man damay joxe toujours mon exemple man am naa feebar bu ma amoon il y a 7 ans ou 8 ans mais ab praticien moo ko génne te pourtant non attends c'est important ab praticien docteur Samba Ndiaye mën naa ko citer pour mu leer parce que man duma waxantu ay caaxaan nekkuma ci te pourtant dem naa ci ab médecin boo xam si spécialiste la ci domaine boobu gisu ko ma dem seeti docteur Samba Ndiaye mu toog ak man ma explique ko mu génne bulletin d'analyse am ne ma je soupçonne telle maladie te pourtant praticien la ma dem hôpital ma dem laboratoire ñu defal ma analyse gis loolu ci lu kenn dul werante dara tax man ginaaru kenn nenu ma parce que moom demul ma fenn bu amee xaalisam du ma ko jox xaw ma benn mbokk damaa amoon yaakaar ci moom rek dem seeti ko kon nag bu nit ñi ni kinésithérapeute rek moo am droit masser nit ak ruubekat yi naan non lu tax góor nekk ay jigéen di laal sa yaram man wax naa ni man sama jabar ànd na ma ak moom mu dem ci gynécologue góor ma toog nii ci wetam gynécologue góor bi jël ñaari baaraam daal di dugal ci awra biñ paree mu ne ma j'espère que tu n'es pas gêné ma ne ko je m'en fous moi parce que wóor na ni ñun kooku la ñu recommandé ni mën na mais dañ fay ànd donc il faut que les gens arrêtent loolu nit ku feebar ñu naan la yow amoo droit jigéen di la laal góor la war a laal loolu lépp waxu caaxaan la xam nga liy dëgg mooy nañ bàyyi seen tàppale yi ak seen layam bi te wax dëgg. merci beaucoup kontaan naa ci waxtaan bi damay jox rek Toch laataa may relever quelques questions wu internautes ak man sama laaj Toch allez-y. kon sa laaj ñëwagul. monsieur Dame Mr Toch. monsieur Dame ñun dañuy kontaan chaque jour yi la am suñu plateau man moom sama question xam naa day génn peut-être actualité bi am nii dañuy revenir un peu. mais booy bi mu ngi ñuy dugal de moom moo kontaan parce que moom yéen ñaar ay fan sant ngeen mais ñun kontaanuñu de yow kontaanul sa kontaan nga naan ñun dañoo kontaan. dañoo kontaan ci teewaay bi mu teew ci plateau. ñu gis manifestation yi fi am. préfet bu Dakar génn def ci ay déclaration nan nga jàngatee déclaration préfet bi. non préfet Dakar. comme ni ma ko waxee dafa war a bàyyi lambar ji ñu ko ci mbedd non xam nga tam war a bàyyi lambar ji loolu du rôle préfet Dakar encore une fois mais Dame suñu préfet ngay waxal nag. non mais loolu lay def doo ko jox tuuti mais loolu lay def non doo ko cëram mais c'est-à-dire lambar boo ko defee nit ñi wax ko xam nga tam mu lambar yi c'est-à-dire que moom du rôle am mu wàcc ci terrain bi naan jaar leen fii dox leen fee di def ay maintien de l'ordre loolu du rôle préfet le rôle du préfet xam nga lan la mooy manifestation bi def nañ déclaration de manifestation parce que Sénégal demande amu fi Sénégal déclaration de manifestation lañ am loolu la constitution bi wax bu ñu defee déclaration de manifestation dañ koy yóbbul préfet suñ ko yóbbulee préfet ci boppam daa di koy boo réceptionné daa di koy envoyé commissaire bi nekk ci zone am bi nga xam ne fa nga bëgg a manifester bu dee ñun comme ñun biñ mujj a demandé nga xam place de l'indépendance la woon commissariat plateau la ko yóbbu bi mu ko yóbboo commissariat plateau kooku day woo ñi demandé ni dañuy def ñi def déclaration ni dañoo bëgg a manifester ñoonu lay convoqué entendre leen su leen entendre def PVM su defee PVM daal di ko yónneewaat préfet mi ko def loo bu ko defee préfet su ko jotee daal di xool ndax ñii liñ bëgg mën na koo autoriser wala mënu koo autoriser ci yoon sax wërta am ay da koo war a nangu parce que constitution dafa maye préfet laajuñu ko pour mu maye mais même ce contenu admettons que mën na ci joxe xalaatam lam ci xalaat bu nee dani moom lam ca décidé moom moo koy bind delloowaat ko commissaire ba defoon enquête bi ne ko ñii li ñu demandé nangul naa leen ko xam nga lu muy signifier nangul naa leen ko mooy jëlal matuwaay yi pour encadrer ko pour ñu def seen manifestation wala mënu ko ñii li ñu demandé bañal naa leen ko mooy interdire naa ko kon nag wutal say matuwaay ba buñ ko fi defee loolu mooy rôle préfet mais nag maintenant préfet boo xam day toog ni rëjji ci di kaw tali bi di lambar yi fu ne mu dugg di jéem a def maintien de l'ordre waaw bu ñu ko fa dóoree ab grenade lacrymogène mu ni këpp ci suuf nag alors que moom day symboliser institution état moom lay symboliser moom préfet donc looloo tax loolu ma ko wax da koy dimbali Toch
na préfet Ndakaaru bàyyi lambar bi muy def ci mbedd Ndakaar. merci beaucoup Toch dugalal deuxième question bi ci fi nga daanalee foofu la parce que xam naa peut-être mën na dem ci côté culture parce que bi nga génneeg léegi dañoo gis ngay utiliser yenn mots yoo xamante ni am na ñoo xamante ni comprendre ñu olof bi bu baax am na ñu naan lambar saaga parce que luy lang mooy lambar yi et tout ak ay layaam affaire yooyu mots yooyu est-ce que mën nañoo am signification yi direct. non loolu bu ma ko defee débat bi dama koy tëj te dama ko tëj man jàngalekat laa débat bi dama ko tëj parce que ñu bëri loolu lañ bëgg donc tu es très fort li nga bëgg ma ñëw fii tojal la terme yi mais contexte bi ma koy dugal ci ñun lañuy jàngal suñuy élèves mooy le mot n'a de sens que dans son contexte léegi na ko nit ñi placé ci samay contexte ñu xoolaat samay émission dinañ comprendre daam booyee déggul olof rek mais lambar la monsieur Dame day tos da koy nekk di ko neexal te moo ne ba nga jénnee prison gàddu sa mbuus mu zone bi voilà waroon na ñëw indi seetaan nga toos boobu yaag sa copain boobu lan la ci wax dem baag dipon la leen tuddee mais lu ne la yàq ak sa mbuus bi ak sa veste bi dem jëli colon yi dipon ne sa veste mais oui loolu on me l'a dit kon tos yaa def loolu non c'est grave bi ñuy waxtaan nañ ci bi nga naan ma booy bi il est grave booy bi ne pas sérieux may fàttaliwul oui bu dee moom man samoon keneen moo ko def moom la mbuus mi rek laa bëggoon xam lu ci nekk. non loolu duma la ko wax mbuus bi Sénégal lu ne wax nañ ni moo ci nekk mais mbuus bi li ci nekk am na ko xam man ma xam ko mais même ña ma àndaloon bi ñu may génne xam ñu la ne ci mbuus man njur ni moo ci nekkoon rek ñoo xam est-ce que waaw te duma ko wax kenn est-ce que du takkaay yi geetar yi non geetar yi moom geetar yi parce que ñun geetar wuñu comme si too indi na photo bi la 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 tuddee woon yaag beneen gaayen bu solo waaw mais xam nga booy bi nag vraiment booy bu dangereux parce que comme loolu la def moom léegi moom jàpp naa ni léegi xale buy xooli gunóor merci beaucoup monsieur Dame plus sérieusement ñu waxtaane li nga xamante ne nii moom mooy internautes yi d'une manière un peu ramassée ma jël seen i laaj laataa ñuy def courte pause rek dugal ki nga xam ne moom mooy Astou Diagne ki nga xamante ne nii moom mooy Souley Sall donc question moom dalay catu du ma ko posé mais damay dem ci PV bi directement dafa wax ne PV bi dafa jénn ngeen doyloo waxu PV bi borom salon bi wax ngeen doyloo waxu borom salon bi Ousmane Sonko wax ngeen doyloo ay waxam Adji Sarr wax ngeen ne du ngeen doyloo ay wax ay ñetti wax la rek est-ce que duñu bàyyi ku nekk gëm bi la neex bañ dem ca wàllu bi yoon. non d'abord wàllu yoon xam nga man ñi naan nañ dem ci yoon ñooñu laay wax ni nañ bàyyi li ñuy wax xamul tax yoon ça ne veut pas dire que dañoo war a dem procès Ousmane Sonko nag moom lii damay wax li ma gëm man su ma nekkoon à sa place dañuy dem procès parce que procès ko arrangé parce que procès bi man léegi Sénégalais yëpp xaaratuñ ci viol parce que viol bi moom thèse yëpp wane na ni viol amul mais li nit ñi bëgg a demee procès xam nga lan la mooy ñan ñoo nekk ci complot bi Adji Sarr kan moo ko jëli ci salon bi le 2 au soir bi mu ñëwee ci 4x4 bi te nee na Jakarta moo koy jël si te 4x4 moo ko fa jël see 4x4 bu ñuul boobu ñuy wax kan moo nekkoon ci biir ak kan avocat bi ñuy wax ne ma nga ca woon ak médecin ñan la fañ dem ñan la lan lañ waxante seen biir yooyu buñ ko amoon ak ki nga xam ne moo def SMS bi dal ci avocat yi défendre Sonko moom Adji Sarr ñim ci tudd ak keneen Sidi Ahmed Mbaye bi ñoom ñëpp nga xam ne xool nañ ni ci contexte bi ak ñaari avocat yi lañ laale parce que ñaari avocat dañoo laale muy maître Dior Diagne ak maître Sow muy Pape Samba ñoom dañoo laale ku ci nekk tuumaal sa morom bañ portente plainte devant le bâtonnier n'est-ce pas loolu lañ def léegi kan moo bind plainte bi léegi ku ci ne nee nga sa morom a ko def kee nee na kii ko def kee ko def ñu tuumalante léegi waa mais non xamul tax mu garaaw mooy thèse complot bi moo tax mu garaaw xamul tax parce que ñoo ma gën a xam ne avocat dossier boo xam ne constitué woo ci sa yoon nekku ci avocat yaa ngi may dégg c'est-à-dire que ñaar ñooñu bu doon dañoo constitué wu pour défendre Adji Sarr kon bu ñu bindee plainte bi du déranger benn Sénégalais mais ñoom xamul luy problème mooy dañoo bëgg a bokk ci complot bi te duñ ci feeñ parce que lii problème bi mooy ñoom ñaar ñëpp koo ci jël kii dañ ne dafa jege ministre de l'intérieur jege ñaa la ministre de l'intérieur bi la pour waxee ko noonu mu rafet parce que su ma ko waxee neneen day ñaaw ki ci des jege ñaale Mamour Diallo la ñaari avocat yi ñoom ñaar ñooñu kon ñëpp nekk ci biir mouvance présidentielle bi moo tax thèse complot bi ñoom buñ nee ñoo ko bind mu leer te constitué wuñ pour défendre parce que même buñ constitué woon maanaam buñ nangoon nekk avocat Adji Sarr day gën a garaaw parce que day leer nañ ni kon ñoom seen biir sax ñoo ngi wut ay avocat pour Adji Sarr te ñoom dañoo wax ne laale wuñ ci bay jéem a setal te jàpp naa man démb ne déclaration bi ñu def li ci ëpp solo
moo doon fexe ba setal président Macky Sall. déclaration kon nag man jàpp naa ne daal mu ne su koo gëm comme lu Ahmed wax. déclaration Adji Sarr nee naa la man wax. nit su ma xasee xam ni parce que patronam Ndeye Khady Ndiaye wax na ni Adji Sarr du waxkatu dëgg te lim fi wone ci lim def déclaration démbam bii nga xam ne mooy li mujj ci li mu wax dafa wóoroo ak la mu wax ci enquête ya ci question yu bari kon nag nit bu ma gisee ni moom day kàccaat ci ab dossier boo xam ne leer na naan ñëpp gis ko mais kooku mënatuma ay waxam ma koy gëm. am nga ci question bu ñu xaw a mel Moustapha Fan Diouf moo la koy laaj ci wàllu wax wi ngay wax nee na moo ne gëm nga waxi Adji Sarr démb am na loo ci gëm ndax gëm nga ne li mu wax ne pistolet yi kenn tiimalewu ko dëgg la dafa weddi El Hadj Diouf gëm nga wax jool te yeneen yi ci des nangoo ko gëm nee na dafa nuru ne su la arrangé rek nga gëm Adji Sarr su la arrangé wul nga ne du wax ko tudd. non Adji Sarr nee naa la boo xoolee récit bi mu def récit maanaam nettali bi mu def ni moom la mbir mi demee mais da cee bëri yi nga xam ne mooy élément clé yi da cee kàcc loolu moo tax yu sew sewaan yi man yooyu du ma ko jox importance néew ma lépp li mu wax ay faux la mën naa am yu am ay détails yu mu wax mais ci les éléments clés du dossier da ngay gis ne Adji Sarr waxul dëgg loolu moo tax man la du ma ni lépp li mu wax du dëgg mais li ci ëpp solo ci dossier bi dafa leer naññ de day wax lii tey. bu subaa ne mu dafa am wax ay contradiction yooyu mu am moo leer naññ te contradiction yi li ko andi mooy ku nu sol la xam nga ñoom lu ñu xamul mooy sol nit pour ne ko waxal ak a jafe gis nga boo ko préparé ba gisoo élèves yi nga xam si ay dañoo am problème niveau dem këru seen leçon ñun ay jàngalekat lañ bu ñu këru mooy sol seen bopp sol ñu ñëw bu ñu ñëwee ba maître bi xoolal il suffit nga posé benn question boo xam si question d'intelligence la laaj rek duñ bind wala nga même boo leen ko risteloo il suffit que ñu fàtte benn affaire rek bloqué wu nañ donc sol baaxul gis nga nit buy wax lu naturel loo xam ne du luñ ko sol day xoolal day yomb ci moom bu koy wax et puis ci xolam lay jóge Adji Sarr gis nga bu fekkoon dañ ko violé bi muy nettali ba yegg ci fi mu wax ni fa la ko Ousmane Sonko ne tëddal mais gis nga foofu su fa yegsee du mun àggale day jooy te essayé na ko de bi mu ñëwee ba foofu nee na tekk pour bëgg a jooy mais mënta jooy xamanta mënta jooy parce que li muy wax du dëgg mais bu doon dëgg ci moom la ñu violé ko bu yeggee foofu bu koy nettali ba yegg fi ko Ousmane Sonko di yeggee ci moom day jooy loolu nag la jéemoon ñoom ñoo ko ci li clair mooy dañ koy conseillé ni boo yeggee foofu jooyal waaye jooy yun forcé yombul de ak a jafe ni dañ maa violé te kenn violé wu ma ba noppi nga ñëw ca toll ca seen ca récit ba ca fañ la violé nga bëgg a jooy te yow wóor na ni yow mii lii ngay wax ay waxi kàcc neen la loolu moo tax mu forcé ci yàlla subhanahu wa taala mu forcé jooy yi ñëwul foofa la lépp kalaatee foofa laa ni foofu dama jóg yuuxu ma ni cam boobu maa ngi xaar mu jooy parce que man gëm naa ne foofu mënul jooy pourquoi parce que li muy nettali du dëgg loolu moo tax mënta jooy ñii seen dil bi lépp a kalaatee. merci beaucoup Abdou Aziz moom aussi moom mooy laaj bi muy laaj par rapport ak li nga wax sànq nee na ci sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér nee na dafa ñaan ñëpp ñu ànd ak dal mais nee na donte bi mu ñaanee loolu Ousmane Sonko moo njëkk a jénn di menacer di wax waxu deuxième vague nee na yow loolu noo ko jàngate non xam nga man nee naa sànq Ousmane Sonko ku bëgg mu leeral la luy deuxième vague parce que man deuxième vague ci feebar bi laa xam. mais deuxième vague ci non attends rek déedéet attends dañ maa posé question damay répondre waaw dama ni deuxième vague ci feebar bi laa xam mais beneen deuxième vague xaw ma ko lam ca jublu xaw ma ko comme deuxième vague la wax ñu ngi ñaan yàlla deuxième vague fi bañ fee rey kenn ci Sénégal man jàpp naa ni loolu lay wax deuxième vague maintenant nag lam ca jublu comme man xaw ma ko mënuma koo analyser mais li ma jàpp mooy posé wul benn acte parce que li ma ko gis muy def day wër di sargal ñoo xam ni ñi ngi ko doon jàppale ci xeex bi wala am nañ ci position yoo xam ne gis na ni position yu mu comprendre la ñooñu lay dem di seeti man loolu laa gis mu def ko maintenant nag mu ni deuxième vague mooy gën a metti comme ci contexte mbas lañ nekk xëy na deuxième vague bi ñu nekk nii lay wax mais man bu ngeen bëggee am lu ko leer dem leen këram ngeen laaj ko ko. merci beaucoup Dame tey jii nii man sama laaj mooy par rapport ak yoon est-ce que fi ñu toll nii nag wax dëgg yàlla du ñu bàyyi yoon jotul ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam comme nekkoo fa woon nekkuma fa woon mook Ousmane ñoo fa nekkoon te ku nekk wax na est-ce que du ñu bàyyi yoon nag mu àtte nag. yoon moom rëq-rëq bi commencé na benn ci ñëpp gis nañ ni procureur de la république paraxee dossier bi yàgg nañoo gis ñun dossier viol Adji Sarr mun ñu ko violer le 2 le 3 presque tout était bouclé dans la procédure bañ commencé enquête yi au niveau de l'enquête préliminaire kooku mosul am nañ waxante dëgg yàgg nañoo gis dossier viol
kon mu leer ñu ci parax ji nekkoon procureur di leen ci jàppale loolu moo tax le capitaine Touré bi mu démissionné xam nga lu mu ci teg dañu na procureur bi tekki ndombal tànkam teg ci ministre de l'intérieur teg ci ministre de la justice parce que ñoom ñoo seq mbir mi loolu mu wax bu ko nit ñi xeeb te daf koo wax avant muy dem prison loolu leer la wax te ñi mu bokkal liggéey dañu def ay témoignages ci moom ni waaju respectable la def na lu ëpp 1500 enquêtes yoo xam ne amu ci benn te moom doom sax moo ni dossier Adji Sarr bii ak Sonko moo ci gën a yomb ci yim def enquête kon nag bu ñu jox ci xelu nit ñi kon nag procédure boobu ñooñu ma la fi limal ñoo ŋànk justice bi kiñ ci dolli rek mooy président de la république bi nga xam ni même bu fekkente ni ña koo sos dañ doon wut lu ko neex xëy na loolu am na ñu ko wax te man des fois damay gëm ne loolu mën na nekk que moom du moom moo sos mbir mi ay nit ñu doon wut lu ko neex wala nit ñoo xam ne am nañ problème ak Sonko surtout kii monsieur 94 milliards yi ñu ciy tudd ak ñu mel na ñoom doon nañ wut nu ñu faagaagale Sonko léegi mais moom bi mu ko yëgee foofu la amee responsabilité parce que moo ne le 31 décembre am na dossier yoo xam ne su ma ko ministre de la justice joxee ne ma procureur moo topp ñii dama naan ko neel procureur mu teg lépp ci suuf parce que yii dossier mën naa taal réew mi kon nag jàpp naa ne bii dossier bi mu ko yëgee même bu fekkente ne du moom moo ko initié woon affaire bi mu ko yëgee man li ma gëm mooy da ko waroon teg ci suuf bu ko defee parce que moom moo gënoon ci moom parce que imagine nga président Macky Sall tey bu fekkoon ne à l'époque da koo yëg ni leen non mais kii lii du fi amee sama réew daa def benn sortie même bu dee par tweet la koy defee mais sénégalais yi daañ ko rafetlu boo xam doon nañ am sympathie mais actuellement sénégalais boo wax mun la même bu fekkente ni parce que mun na nekk mi ngi ci biir même bu fekkente ni du moom moo ko initié woon lii ba mu ko yëgee comme arrêté wu ko ma nga doon yaakaar ne mën na koo dimbali pour mu éliminer adversaire am parce que nag nit ñi duñ fàtte ni président Macky Sall ci ay feemam képp comme yaakaar ne mën nga koo wuutu muy Khalifa Sall muy Karim Wade muy keneen ak keneen dalay jéem a faagaagal parce que li mu gëm mooy réduire l'opposition à sa plus simple expression maanaam nërmeelal opposition ba dootuñu tekki dara kon nag Ousmane Sonko comme moo ñëwoon troisième ka nekkoon deuxième ànd naag moom ci coalition bu roog soow bi kon booy bii kat da koy ragal loolu moo tax man jàpp naa ni loolu mooy mbir mi nga xam ne moo am ci lii te lii rafetul pour deru Sénégal li gën mooy comme ni ma ko gëmee man magistrats yi ñoo waxal seen bopp ni UMS mooy union des magistrats sénégalais ñoo ni justice Sénégal ni muy doxee arrangé wu leen ba am ab juge bu démissionné ni je démissionne d'une justice qui a démissionné ñoom seen bopp ñu ni dañoo bëgg ñu jox leen seen indépendance wala ku ni man indépendant wu ma yow nga naan nañ dem justice pour ñu àtte mbir mi te dossier politique yi yëpp ñuy gis ni président exécutif moom mooy contrôler le judiciaire mais alors que le rêve de tous les Sénégalais mooy ñu am ce qu'on appelle une indépendance de la justice ba yow boo amee dossier wala man ma am dossier du ma tiit ni am na ab loxo bu ca mën a dugg maintenant nag tant que moom mi ngi présider le conseil supérieur de la magistrature moom Macky Sall te ñu ko tem ni woon avant muy jël nguur gi pare na pour bu jëlee nguur gi dindi cordon ombilical bi am entre l'exécutif et le judiciaire ba moom mu génn ci dossier judiciaire yi loolu su amoon comme yeneen réew ni mu fa amee kon ku am problème doo tiit mais dossier bi comme politique rax na ci bañ tudd ko un dossier politico-judiciaire mais kon xel mënta dal ak surtout nga gis parax bi ci am ak jaay doole bi ci am loolu moo tax ñun dalul suñu xel li ma gëm daal mooy juge d'instruction dafa war a entendre les parties comme ni mu amee ci enquête préliminaire bi mu leer nañ ni viol amul mu def ordonnance de non-lieu. li ëpp ci internet yi nag seen laaj laay tëjee ñu def pause ma jël Astou Diagne jox Ousmane Diko mu continuer ak yow parce que manuma dem pause sans laaj seen laaj bi ñu ci ëpp ñoom moom la ñuy laaj nee nañ Adji dafa wax ne dafa wan lor fi mu toll nii su fekkee loolu dëgg la ñu dem ba def test ñu wane ne doom ji Ousmane Sonko moo ko jur si position la ñu nekk luy doon sa réaction bu boobaa. bu boobaa xam nga lu may gëm. mooy que ni damay def du boobaa nag dañ koo complot ba doom ji nekk doom. non déglu woo ma de complot bi moo am na. parce que même loolu du dindi thèse complot bi. complot bi mooy rek waajal ko ne dugal ci pexem pour ñu diigal waaji loolu mooy complot bi. mais bu boobaa xam nga lu may def différence sénégalais yi dañuy def amalgame xam nga luy amalgame. di boole yu bokkul. Adji Sarr même bu ko ëmboon. te man gëw ma ko parce que ki ma gis démb man gëm naa ni même bu amoon lu ne ci moom nekkatu ci. te gëw ma sax ni dara da caa mos a nekk man loolu laa gëm mais même loolu su amoon sénégalais yi dañuy mélanger ñaari mbir mooy la fornication et le viol lan mooy fornication mooy góor ak jigéen bu sëyul dem boo xam ne mayewuñ leen ñu dem sëy bu dee ci sunu réew bu dee ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk majeur nga du délit ñaar ay muskàllaf yu gisee dem sëy
kooku yoonu état nekku ci yoonu procureur nekku ci yoonu kenn nekku ci rapport yu am consentement bu fekkee ñoom mënuñu prouver viol bi te nee naa la viol bi kenn mënu ko prouver parce que lépp wane na ne kenn jëlewu ko parce que moom moo doon waajal ñëw Sonko bay dem naan borom kër gi waa Sonko moom kañ lay ñëw donc li ni jàpp non li may tontu lu leer la dama ni li may tontu dama ni déggoo li ma la wax dama la bu boobaa tey jii bu loolu amoon laa ni ça n'a rien à voir avec le viol yow luy doon sa réaction non bu boobaa sama réaction xam nga lu may gëm mooy que ni ñoom ñaari comme ni ma wax sànq ñaari majeur ñaari ponkal yu daje ñaari ponkal yu daje bu doon mineur la foofu day nekk beneen débat mais ñaar ñoo xam ay majeur lañ suñu dajee séq dara doom juddu na ca doom judduwu ca man sama yoon nekku ca xam nga ko ñu amal problème yàlla subhaanahu wa taala ak seen i ak soxnay ku góor ki comme ku jigéen ki amul jëkkër mais man bu boobaa xam nga lu ma cey waxat maandu ca parce que xamul tax man gënumaa jub Ousmane Sonko il faut que mu leer sénégalais yi layam yëpp ñu bari ci ñoom bu ngoonee ñu dem ci auberge yi da nekk fay mooy merci man xam nga damay wax mbir mi ni comme ni ma ko gëmee xamul tax parce que sénégalais yi dañ bàyyi layam ji te wax dëgg ñii di wax yëpp kenn gënu cee jub Ousmane Sonko parce que boo demee ci auberge yi bés bu nekk mi ngi fees del te ñu ëpp ca ñoom dañoo yore ay jabar yow daal viol bi ngay kii merci beaucoup Ousmane dinaa ñëwaat ci yow voilà man sama yoon nekkul ci leneen lu am man viol bi laa wax ne amul mais leneen lu am comme man sama yoon newu ca loolu du ma ca dugg merci beaucoup Dame ma leen di jaajëfal yéen ñi ànd ak ñun booboog léegi ñu def une courte pause demaguñu dañuy ñëwaat ci plateau bi dañuy may rek ki nga xamante ne ni moom mooy Astou Diagne mu installé wu nuyoo ñu ñëwaat ci waxtaan bi jaa ngeen jëf ci ànd bi ak safoo bi nga xam ne